معلمين والمين من خاد ذكر الأمين لكلكني وجسدي ناجيت دالار سراشي بنوب ما در النزيم ولي كان بعاسي وسألني عن وصدي بتوحيد قلبي يا رب المنتهى ولم يكلني لأحد في سفري وبلدي إلي خاد في السفر خلي ويبي بسفر مستغنيا عن النفر بجندي في خلدي لم ينوني. السلام عليكم mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen waa chaîne bii di HK ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant waaye tamit di am mbégte ak contentement ci seen tawaay fii ci bis bi nga xamante ne bii nii c'est une édition boo xamante ne bii Serigne Thiat Thioune Moukhaddamate moom moo ko woote daan dem di wuy ji ay mbokki jàngikatam mboole seen ay ci ay gox yu fasantikoo que ça soit n'importe où dans ce pays wala n'importe où dans ce monde tey jii ñooñu nga xamante ne bii nii ñoo nekk ay nawleem ñëw fii tey war koo wuy si muy édition boo xamante ne bii nii ñoo ngi koy amal fii nii ci Njaañ particulièrement ci Thiounène Njaañ mosquée en fait Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamate di ko amal kooku nag moom deesu ko présenté fii au niveau du Sénégal muy Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamate ndax dafa boole ay événements yu prépondérants yoo xamante ne bii nii yàgg na koo teewee que ça soit ci échelle bi nga xamante ne bii nii ci la nekk muy ci liggéeyu Serigne Touba bi di njàngum xasaayit mi mu yàgg koo teewee fu ne ñu di ko invité fu nekk mu di ci jàmbaar ci waar bi waaye tamit mat li muy def wattu alxuraan di ko jàng maqaari joonoos bi di ko leeral noo xamante ne bii kéemaan la parce que Serigne Touba kon loolu moom ki nga xamante ne bii mooy Serigne Thiat Thioune Moukhaddamate woote fii tey kooku di su ko présenté fii au niveau du Sénégal yàgg nañ koo invité partout dans les canaux du chaîne de télévision canal yi nga xamante ne bii au niveau TFM partout Sen TV bari na ci émission yi loolu lépp ay qualité am waaye tamit ay valeur am waaye tamit liggéeyu Serigne Touba bi ni mu ci mel abnégation bi ak détermination bi taalibe gi mu ci wane njàmbaarte gi looloo tax soppe yi nga xamante ne bii ñu ngi koy bëggee di ko invité ci mboole seen télévision yi mboole seen émission yi waaye tamit mboole seen jotaay yi murit jotaay yi nga xamante ne bii nii ku fa dem moom xeñtu Serigne Touba ku fa dem ñam Serigne Touba waaye tamit ku fa dem xasaayit Serigne Touba yi mboole seen ni ñu koy defee moom ci leeral waaye tamit xasaayit Serigne Touba yi ni nga xamante ne bii nii dana ko indi ci arab yi moom da koy leeral ba mu leeral nañu moom Serigne Thiat Thioune Moukhaddamate kon loolu daa bokk ci ay qualité am looloo tax tey jàngkat yi nga xamante ne bii nii moom yàgg na leen a wuyi tey jii ñoom ñoo koy wuy si fii boo déggee loolu ñu doon def benn présentation ci Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamate muy jàmbaar ci yoonu Serigne Touba bi waaye tamit muy jàmbaar à l'échelle de sa famille muy gaynde ci lan fameem muy gaynde ci mboole seen ñi nga xamante ne bii nii suñu borom boole na ko ak ñoom lamboog détermination waaye tamit lamboog li nga xamante ne bii mooy passif jàmbaar la ci li nga xamante ne bii nii moom mooy fameem ñi ko yàlla suñu borom dénk mu di ci bay waaram boole mbul ak lambaay boole ñi mu booleel
ñi mu bokkal baay boole ñi mu bokkal ndey waaye tamit boole seen taalibe yi boole seen soppe yi boole seen am di jàmm yi boole ñëpp uuf loolu nag Serigne Thiatou Thioune ak njàmbaaram ak passifam moo ko wane. waaye nag soo déggee loolu kéwal du tëb doom jëbët bu nu laajee maam Thiatou Thioune fan la bokk moom Baye Mbaye Diagne Thioune moo ko jur mooy baayam mooy waajuram bu góor Mbaye Diagne Thioune moomu nag dañuy jàmbaar moo tax kéwal du tëb doom jëbët doomi gaynde nag lu mu noppi gaynde rek lay doon te doomi mbottu ndox du ko rey kon sëñ Thiatou Thioune su wanee abnégation ak détermination ak njàmbaarteem au niveau de sa famille sans lâche muy gaynde ci famille bi ko yàlla suñu borom boole du toqi du sonni du boqi du jànnee du gëdde nooy nepp waaye tamit dis gann ci xam-xam woyof toll ci biiru askanam sëñ Thiatou Thioune soo ko déggee muy ñëw njaboot moo ko sonal waaye tamit soo ko déggee bu doon kuy tardé dañ naan njabootu ko tardé waaye tardé wul ndax liggéeyal Serigne Touba ba tardé nopp mosee ci koo dégg bët mosee ci koo gis waaye làmmiñ mosee ci koo tudd Serigne Touba képp ku koy liggéeyal ku ne ca kaw nga jëm ca kanam nga jëm ndax kooku day Serigne boo xamante ne bii day Serigne bu mat Serigne mata liggéeyal Serigne Touba kon kooku ku koy liggéeyal moom tardement amu ci solo beneen bi mooy bis bi nag ni muy demee moom xam naa ne def nañ mise en place bi def nañ wàcce kaamil yi de 9h ñoo ngi noonu sànq leen fi jógee ñoo ngi def mise en place bi ci côté cuisine bi ci togg yi en plus ñoo ngi def briefing bi ci mboole seen li nga xamante ne bii nii programme bi war na ko tëddee ñoo ngi koy def bu ñu ci jógee de 15h de 13h war bëgg nañoo accueillir gan ñi bernde leen waaye tamit bu ñu demee ba 15h ñu daal di tàmbali suñu cérémonie sous la présence effective des autorités kilifa diine yi ak kilifa aada yi mboole seen koo xamante ne bii nii da ngay safoo Serigne Mame Thiatou Thioune Moukhaddamatoul di ko bëggee ñoo ngi lay woo ci bis bi waaye tamit bis bi mu daal di koy parrainé ñoo xamante ne bii ne ay wëllëreel lëm ay ñi ko safoo bëgg ko lool yàgg ànd ak moom bis bi yemul ci loolu mu parrainé en plus rendre hommage maanaam di fàttaliku di ñaanal waaye dawlu yi nga xamante ne bii nii bokk nañu ci ñi ko daan bëggee daan ko safoo waaye tamit daan ko ndamoo daan ko jàppale ci lii nga xamante ne bii nii mooy liggéeyu Serigne Touba bi daan yëkkati seen alal di ko jox waaye tamit di ko ñaax daan ko conseiller ci mboole seen li nga xamante ne bii nii ànd naag bis bi kon ñoo ngi yemale foofu te di la sant yow mii nga xamante ne bii yaa ngi dëkk sa micro man mii di wax ak yéen fare woon ci kàddu gi Baye Dame Thioune lañu koy wax un communicateur je suis un étudiant de droit je suis le PDG de Yeesal Gi Pro Baye Dame Thioune di rakk ci Serigne Mame Thiatou Thioune Moukhaddamatoul maa ngi lay nuyu di la gërëm merci beaucoup je vous remercie infiniment jërëjëf na Fatma Gueye ñoo ngi lay nuyu di la bëggee waaye tamit di la jox sa wàccuwaay ci bis bi ngay soxna Serigne Mame Thiatou Thioune Moukhaddamatoul tey ñëw ci bis bi ñoo ngi la gis nii nga nekk ci xollim soble mi ak kaani gi waaye tamit ci liggéey bi ñu doon la laaj tey ana ban mbégte ak contentement nga am ci bis bi. waaw Baye Dame Thioune li nga ma laaj lu ma sawar la ndax bisu Mame Thiatou bi dafa ala daw mi ndax Mame Thiatou daa bëgg ñëpp ko bëgg di mbokk ñëpp rek di mbokk Sénégal te tubaarkàlla macha allah man Fatma Gueye maa ci raw ndax damaa yoroon sama taaw boo xam ne tubaarkàlla muy Baye Jabel Thioune mu tàggatal ma ko teg ko ci yoonu lislaam di ànd ak moom di ko xool di ko digal lu baax Baye Jabel bu demee ba ñëpp bëgg ko Mame Thiatou Thioune tax Mame Thiatou Thioune moo ko yóbbu ci diine ci alxuraan ci njàng ba ku ko gis bëgg Mame Thiatou Thioune Baye Mbaye baayam yaa ndey loolu yi yaayam mu juddoo nañ ci yax bu rëy màgg ci yax bu rëy tubaarkàlla macha allah man de maa ngi koy ñaanal li Serigne Touba di séddale yàlla bu ko ci kër ëpp alxuraan bii muy woote yàlla na ko wuñ ci déggee Serigne Fall Mame Thiatou moom amoo fayam dama koy bàyyi ak yàlla ndax sama taw bu góor bi ku ko dégg rek Mame Thiatou maa ngi koy ñaanal yàlla may ko jàmm may ko salaam bisab bi nag yàlla na àgg ci jàmm bismillahi rahmaani rahim àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi ko sant di ko gërëm amuñu payam xanaa di ko bàyyi bu ndag jàmm ba di ko teeru ma ci léegi sëñ Fall jërëjëfati soxna Fatma Gueye ci kaddu yi macha allah ñoo ngi gis fee ne ki nga xamante ne bii mooy taawu Kër Ndiak muy soxna Issa Thioune di mag ci Serigne Mame Thiatou Thioune Moukhaddamatoul moom it teewoon ci bis bi nekkoon ci liggéey bi ñu di ko laaj ana lan nga xam ci bis bi au niveau. li ma ci xam day ci Ndella Yacine dama leen di ñaanal rek gudd fan gu ànd ak wér ci dooley Serigne Touba ci barke way jur yu baax yi ndax ñun sant yàlla rek moo nu war
ndax suñuy wayjur yàlla def na ci tawfeex def na ci ak baax def na ci ak taalu bi mu jaar na ci yoonu jub jaar na ci yoonu taalu bi ba lu baax rek moo ñu tax a jóg lu baax la ñuy def lu baax la ñuy dund kon noo ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi sama rakk yi ak sama mag yi yàlla na yàlla guddal seeni fan te wéral seeni cër man de kontaan naa sama xol sedd na guy samay wax nag daa mënut a bari waaye sama xol sedd na guy sama rakk yi sama mag ndax teg nañ ma place boo xam ne dama ne man teguñu ko kenn xanaa loolu rek barke Serigne Touba Mbacke kon nag maa ngi leen di ñaanal fu ci waay bëgg a yegg yàlla nañ ci yegg ci lu baax ci doole Serigne Fall waaw suñu waajur yu baax it yàlla na yàlla yokk seeni leer ñi fi desalee ko su ñëw yàlla na yàlla guddal seen fan gungalu ba ci kanam ndax kon mun ko xalaatul suñu waajur yi def ndax ñu ne desalee ko kon yàlla na yàlla guddal seeni fan wéral seeni cër te mu yàgg koo def ci doole Serigne Fall man de sant naa leen gërëm naa leen wasalaam. jërëjëfati soxna Issa Thioune merci beaucoup ci kaddu yi dégg na la macha allah mention spéciale kon bu ko defee rek sans plus tarder dañuy gis fële moom it ba tey ñenn ci kilifa yi muy Serigne Mor Khoudia Thioune ak Serigne Dame Touré Thioune ñoom it di mag ci Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamate ñu bëgg leen a dékk suñu micro laaj leen ana ñoom lan lañu xam ci bis bi suñu mag yu baax yi ñoo ngi leen déglu sëñ Dame yaa ak Serigne Mor Khoudia Thioune ñu leen bëggoon a interroger ci bis bi Serigne Mame Thiat Thioune mii ngeen wuy si muy seen rakk di seen soppe ngeen yàgg koo teete yàgg koo conseiller waaye tamit yàgg koo gunge ci liggéeyu Serigne Touba bi muy def bis jàngkat yi nga xamante ne bii moom moo daan bàyyikoo fii daan leen fekk si tey ñoo baaxoo ñëw fii tey nar ko wuy si ñu bëggoon la dekk suñu micro laaj la ana la nga xam ci bis bi. xanaa sant yàlla rek doole sant yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ndax mën na ma wax ne Mame Thiat sag la ci famille bi waaye sag la ci Njaañ bu njëkk la fi xewoon ay sabar ay tëgg ay fecc mu ñëw fi sama baay Mor Thiam dugal ko ca daara yi boole mu jàng ba yàlla wàcce yàlla xiiri ko ci tëgg yàlla xiiri ko ci fecc yàlla xiiri ko ci xasaayit Serigne Touba yi mu nekk ci ba tey gone googu ci Njaañ ci xasaayit yi lay yëngu kon mel ne loolu ci moom la ko yàlla jaarale fii ci Njaañ koo fi gis tey rek xasaayit la bëgg mën naa ne kon Mame Thiat mooy jiba kon nag li ñuy def moom ñaan yàlla yàggal ko te may ko fan yu du may ko wér te may nu ko te xam ne moom wax dëgg yàlla royukaay noonu de sunub saga sant nañ yàlla sant yonent bi bu meloon neneen nit duñ tàggoo kon bi melee nu gën dañ ciy sant yàlla di sant yonent bi di sant waajur yi yal na yàlla yokkal na xéewal yi may nu fa nu gudd may nu wér jërëjëfati Serigne Dame jërëjëfati Serigne Dame merci beaucoup ci kaddu yi macha allah am na solo kon bu ko defee rek moom it Serigne Mor moom it di ñenn ci magu Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamate moom it ñu bëgg koo dégg suñu micro moom it mu indi ay kaddu sant ak i seere ci bis bi Serigne Mor bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. yéen soppee Mame Thiat ñun soppee Mame Thiat mbokki Mame Thiat ñu ngi leen di siyaare ci bis bi tey sant yàlla suñu borom di sant Seexul Xadim mi nga xam ne am lu dul moom tey wax it ne bis moom bisu sant la rek wax dëgg yàlla sant nañu yàlla sant Mame Thiat muy suñu rek di suñu sëriñ kon day ñaan suñu borom rek li daam wax moom kenn mën cee teg dara Mame Thiat yàlla na ko yàlla may gudd fan rek bu guddee fan fépp fu mu bëgg egg dina fi egg ci barke Moukhaddamate loolu moom ñu ngi koy ñaan suñu borom te rafet nañ ci yor yàlla dina ko defal gudd fan ko ànd ak wér te ngeen ànd ak moom nag na ànd ak moom loolu rek la ñuy sax jërëjëf daam wax na lépp jërë ngeen jëf. jërëjëfati ci sunu mag yooyu nga xamante ne bii nii ñoom ñoo fi ne di nu gunge moo xam ci liggéey bi ak lu mu mënti doon ñu dinu gunge dinu conseiller ñoom ñoo ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér yàgg ñoo gunge mention spéciale sunu mag yu baax yi kon bu ko defee dañuy daal di doxantu rek ci coulisses yi daal di jéem a introsé ñenn ci ñi nga xamante ne bii nii ñoom it ñoo ngi ci bis bi. maa ngi julli ci yàlla. waaw top c'est parti merci beaucoup caméraman ba tey tamit ñu jàkkaarloog ki nga xamante ne bii nii mooy Ndeye Diop Niang di ponkal di suñu cousine di suñu doom bàjjan ñëwoon tey ci bis bi gis ngeen ni mu takkee ndigg li waaye tamit lii mu yor moom dañ koy interroger daal koy dékk suñu micro laaj ko ana lan nga xam tey ci bis bi. bisimilah rahmaani rahim maa ngi julli ci yàlla di julli ci yonent bi di julli ci sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam di sant sama ñaari waajur
di am kontaante ak mbégte ci sama bisub sang yi nii rek lay mën a demee nag macha allah laf cat nii rek lay mën a demee ndax li tax nii lay mën a demee dama fekk lu bari ca démb ju metti ja sama maama yar fii ci kër gi maam Fatim Thiela moo ma yar fii ci kër gi may ànd ak Fane Thioune sama rakk jee Ndey Falloo yor rabboom gi di littaani Anta Njaay Juuf des ci kër gi di togg booba njaañ metti na jën amu fi sama maam Fatim bëgg jën lool waaye Ndey Falloo bu yore rabboom gi génn dem littaani ci géer ñi macha allah lu mu am ci géer ñi dem jënd ko jën indi toggal sama Anta Njaay toggal sama maam mu lekk sama maam ne ko xam nga li ma bëgg da ndaama nga di ma ko defal waaye day doon dina la ko defal mooy oto Jibril bi di dem ba Ndar di indi jën barke sëñ Fallu Mbàkke loolu moom fekke naa ko muy indi dugub may soq fii maak Fane Thioune ñu ciy togg reer cere kon lii mën naa ne yàlla nañ fekke lépp yàlla na yàlla mottali lépp barke sëñ Fallu Mbàkke lii mooy meew jombut pël macha allah laf cat lii mën naa ne borom baay bu baax bi ñu koy wax Alaaji Mbay Jaañ Cuun macha allah di faj buumi gàcce yi dara ñaawut sama sang yi maa ngi leen di ñaanal seen jàmm yàgg ngeen yokk ne jumaay Tuubaa ja gudd fan wér yàgg fi ci barkeb sëñ Fallu ku leen xaar yàlla na xaddi yàlla na yàlla àggale yéen a yéeg mébét yi kontaan naa xaalis baa ngi waaw jërëjëf moom kenn la ci sunu jaam bi sama sang cousin daal en fait voilà moom it muy ku baax à chaque fois lu xew ci kër gi moom day takk ndigam di ci ne ba une certaine heure loolu nag moom xam naa ne dañ koy ñaanal rek ponkal mu bañ a dee léegi. waaw koy jërëjëf merci beaucoup ñu daal di doxantu ba tey daal di dem fële ci coulisses yi moom it ba tey ci cuisine bi. soxna Faara Ba Cuun moom it di rakk ci Maam Thiat gis nga ko ni mu takk ndigg li moom it jàmbaar di suñu doom baay di sama xarit wax dëgg yàlla nekk fii ci mbana yi te noonu la koy defee événement bu mën a xew ci kër gi nii la takk ndiggam soxna Faara Ba ñu daal di lay déglu nga indi sa ay kàddu seere ci bis bi. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ki ci nekk turam ak santam di wax bis bi moom nii rek la mën a demee ñuy ñaan yàlla bis bu déwénee ñu tàntal ko Maam Thiat yoonu Màkka ci bàkk Sëñ Fallu Mbàkke te lu mu mën ren bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp bis bi yàlla na nekk tàntu Màkkaam ba pare lu mu ko jàngee ren bu déwénee yàlla na ko mën lu ko ëpp luñ fi benn ren rek bu déwénee yàlla na ko benn lu ko ëpp ndax Maam Thiat dafa baax nekk mag yu baax di bëgg ay rakkam bàkk Sëñ Fallu Mbàkke te ñun xamuñu baay Maam Thiat lan xam mooy suñu baay bàkke yàlla muy sa mag waaye tamit mu am nu mu demee ak sa borom kër mu di ko guddil di ko bëccëgal di ko yee ci n'importe quelle heure te yow mosoo toqi mosoo boddi mosoo koo wax non ana loolu ban suggestion nga ci indi ci ni nga xamante ne bii nii am na ko complice sa digganteeg bu sa borom kër muy Baye Jabel Cuun waaw Maam Thiat jël xale yi nag teg leen ci yoon bu baax jëbel sama borom kër ku ne xam ne am na ci lu mu doon yëngu waaye Maam Thiat moo leen jël ñoom ñëpp teg leen ci yoon bu baax nekk dugal leen ci jàngi xasaayid yi nga xam ne moo gën lu mën a nekk ci kaw suuf rek jàng xasaayid moo ko gën nekk yoon bu baax yoon woo xam ne ku ci nekk rek doo wàccu yoon Maam Thiat teg leen ci fu baax mu koy ñaanal nag yàlla suñu borom ba lim soobu ci ñoom yàlla na ko yàlla eggale ci seen kaw lu kawe seen jort ci bàkk Sëñ Fallu Mbàkke lépp lu muy mébét ci xale yi rek yàlla na ko yàlla defale mu nekk lu kawe ci seen jort ci barke Sëñ Fallu Mbàkke amiin ñuy ñaan nag ba déwén incha allah jërëjëfati soxna Faara Ba macha allah kàddu yi neex na waaye tamit am na xam-xam merci beaucoup mention spéciale soxna Faara Ba ba tey ci rakk yi Serigne Maguette Sarr Thioune moom it di suñu frère jóge ba Dakar lépp ngir bis bi léegi la ñëw mooy bokk ci gan yi waaye tamit di rakk ci Serigne Maam Thiat Thioune Muxaddimaat tey ñu dëkk la suñu micro di la laaj ana tey lan nga xam ci sa bisu mag bi. waaw tout d'abord ñu ngi ziare ñëpp di am contentement bu baax a baax ci bis bi nga xam ne moom mooy journée xasaay di bisu Muxaddimaat di bisu Serigne Thiat Thioune bis bi nga xam ne chaque année àdduna bépp koy xaar Serigne Thiat dañ nekk idole nekk nit koo xamante bi macha allah yàlla dogal na fii moom képp kuy ndaw wala képp koo xamante bi yaa ngi yëngu ci xasaay yi rek ci loxoom nga jaar yéen ci ay tànkam nga jaar moo waral tey bis bi mu delloowaat ki nga xam ne moom mooy kan muy borom xasaay bi muy Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul kon bis bi kon am naa yaakaar ne
maanaam tur wuy dina borom mu nekk loo xamante bi nag initiative boo xamante bi nag wax dëgg yàlla bu rafet la moo tax ñun lim xat ci jamono ji li moo xat ñu bàyyi lépp jóge ba Dakar ñëw fi nga xam ne moom mooy fi nga xam ne moom moo di Njaañ moom la mu nekkoon mag ci ñun mag joo xamante bi macha allah tabaarkalla nekk mag bi neex a magoo wax dëgg yàlla mu nekk mag joo xamante bi da yiir nañu maanaam aar nañu lekkul dara bàyyi ay rakam amul doomu bàyyi amul doomu ndey ñëpp la yemale moom mën naa ne ay rakam moo ko tere def étage loolu lu ma wér la mu nekk loo xamante bi nag vraiment dañ ko ci ñaanal suñu borom nag li mu bëgg ci xasaay bi dal na ko suñu borom dafa lu kawe jotam ki nga xam ne moom moo dekk micro bi moom mooy caatu kër gi moom mooy caat ci maire bi di caat ci tamit ki nga xam ne ñu ñooy ay magam nekk tamit xale boo xamante bi moom tam vraiment xale bu neex rakoo la dañuy ñaan rek seen antenne bii nii surtout seen télé bii nii mu nekk télé yoo xamante bi vraiment télé yi ñu àdduna yëpp seen ca kaw la vraiment kontaan nañ trop ci initiative bi ngeen def nii merci beaucoup jaajëf merci beaucoup Magui Diambour moom it mu jógee fii ba Dakar doon indi cadre suggestion yi yéen ngeen ni mag yu neex a magoo vraiment teeteelu ndax dañ naan moom tegale bu jubee te daanuwul ba jiitu moo tax kon yéen ñi nga xam ne yéen a jiitu nekk suñu ay mag wane un bon exemple ci yéen rek la ñuy roy looloo waral nii ñu mel yéen ci yéen lañ ko copier kon mention spéciale merci beaucoup kaddu yi rafet na ba tey ñu daal di ñëw fii nga xamante ne bii nii moom it ci jàmbaar yi kii tamit moom it ñenn la ci rakk yi soxna Ndeye Fatim Thioune moom it nekk fii ci liggéey bi takk ndiggam ñu dala interroger di la laaj ana tey lan nga xam ci bis bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu bi sant suñu ñaari waajur di la wax ne ñu ngi santaat yàlla bu baax di kontaan bu baax nag ci bis bi ñu ngi sant suñu borom di sant bu baax a baax suñu maam Thiat ci Moukhaddamatoul Amdar suñu mag yi nga xamante ne bii moo di kenn mbaar moom moo di tige moom la nag yi xoox di tige dañ koy ñaanal gudd fa nag wér ak wér le rek yokk ba yëg ko ñi ngi ñaan ci xasida yi yàlla na yokk ba yëg ko yàlla na egg na yoon barke seen Xaadim suñu xol sedd na guy nag ci bisam bii yàlla na dina jàmm ba koy tànn tànt boo xamante ne di ko teeru mu jóge màkk ñëpp ñu fekk lu ndu ci bis bi rek xeeb nañ ko maam Thiat jar nañu ko dañ koy ñaanal fan yu gudd lool nag te wér di ñaan suñu waajur yi ñoom ñu yàgg fi loolu te wér yàlla yàgg ak seen taxawaay dara jeexu fi macha allah cun dem Yacine Sago rek baba Yacine Sago asumi ci balkoos bi ci ndar borom maam mi tam séeri satub saxa baa ne njóogu dem gañ ko ma xàcc ma gàllaram kooku mooy satub saxa bu ci màgg rek soñu morom ja am nañ ci yaakaar loolu moo jaaraloo mooy maamam muy tàggatu Rasulullah di jàngkatu alxuraan kon lii doole ci moom maam Thiat bu yoru kaamil wala yoru xasida boobu di leen ko laaj ba xam nag ndax juróom-ñaari maam yëpp ay jàngkat ci xasida lañ si ne xujjo kumba ak ndaam loo xujjo kumba téere yaa nga ndaam xam-xam baa nga ndaam kon macha allah ñun ñooy suñu saxa baa ne njóogu dem ma gën guma xàcc ma gàllaram soñu bu ci màgg rek soñu morom ja sant nañ yàlla bu baax alhamdulilah jërëjëfati soxna Ndeye Fatim Thioune ba tey tamit ci rakk yeeg mag yi aussi ñoo ngi jàkkaarloog soxna Coro Thioune mi nga xamante ne bii day jàmbaar yi fàkk tëdd waaye tamit di référence ci kër Ndiak di koo xamante ne bii nii lu xew moom day ut këram takk ndigam comme ni ko Issa Thioune defee sànq suñu mag ji moom it noonu la koy répété voilà mi ngi janoog soxna maam Diarra Thioune ak soxna maam Guèye waaye tamit soxna Mariama Ndiaye aussi moo ngi ci wet gi tafoog soxna Anta Ndiaye suñu soxna su baax si kon bu ko defee dañ lay daal di déglu rek soxna Coro yow it ana lan nga xam ne. waaw asalaamaaleykum suñ daay daam boo ma laajee ci maam Thiat dinaa ci sawar ndax wax dëgg yàlla maam Thiat li muy gone nekk fi ba léegi xamuy woon ko lu dul xasaay ci sëñ Tuubaa bi muy wàcc alxuraan ci suñ kanam ñoo togg yóbbu ko daaray baay boole di mu wàcc alxuraan waaye nag olof Njaay dana bu sa ndey baaxee sa baay baax noo mën a def da ngay baax maam Thiat bu melut nii jaaxal ndax yaayam di royukaay la te nag lii nag jomb ko ndax yaayam a ko liggéey ci kër baayam kon lii moom force day mën a am li ñuy wax du sens mérite bi wax dëgg yàlla maam Thiat yemale ku mbokkal nday ak ku mbokkal baay ñëpp la yem ku ko mag ak ku ko magul ñëpp la yem kum ci gis day defe ne kooku la gën a bëgg ci morom ñun nag ñu koy ñaanal ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom baay ak ñu bokk ak moom nday ñëpp ñu koy ñaanal gudd fan ak wér ak fekkee ca tal lii yàlla nay njiglaay tant bi ñu ko tant nee ndax bisu xasaayit bii ñoo ngi koy ñaan ci bisu xasaayit bii
yàlla nañ ko tàntal mu dee dem màgg te ñun ñëpp ñu fekk ko kenn bañ a màgg Mame Thiat nag lii jomb ko moom ndax dafa baax wax dëgg yàlla man nag dama mënta wax moo tax rek ma barkeeloo ci loolu. jërëjëf soxna Thioro macha allah boo mënoon wax fii toj fi xam naa ne yaa yóbbaale Mame Diarra bi nga xam ne ma ngi daw caméra bi ak ñoom ñii voilà xam naa ne yaa leen di yóbbaale kon bu ko defee merci beaucoup moom it di suñu mag den nag ñun barke Serigne Béthio di ku baax aco waaw moom it soxna Wéji Ndiaye ñoo ngi lay déglu waaw waaye daraam jeexul yëpp a ngeen a gaañ sama sang barke Serigne Fallou Mbacké sang bu baax bëgg mbokkam nag xéewal rek balaa na ngeen si diw yàlla na ko tant na amin merci beaucoup soxna Wéji Ndiaye moom it démb ba tey mi ngi fi moom it takk ndigam te nii daal di déglu ñenn ci sunu bàjjen moom it bàjjen Daba Kend gis nga ko nii ci liggéey bi moom it di sunu bàjjen yàgg noo gunge moom it ci liggéey bi waaye tamit di nu ñaanal saa su ne fu ñu toll kon bàjjen ñoo ngi lay déglu ci bisub sëñ Thiat Thioune bii nga xamante ne bii nii da ngaa dagg sa yi te ñëw teewee ko ñoo ngi lay déglu. jàmm ak salaam rek laay ñaan ak fan yu gudd te mu yàgg koo def nag Thioune Demba may bàjjanam nag bu baax a baax ndax moom ñaari maam yu bokk ndey ak baay rek fi la mbokk mën a yem waaw ma koy ñaanal rek dund ban koy teeru màkk mu yóbbu ndeyam ak baayam ak bépp jullit bu ko ci yàlla booleel barke suñ Fall te barkeel waaw lu mu def ren bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp waaw ten fekke tetal jërëjëf koor yàlla na yàlla doon jërëjëfati suñu bàjjen bi kon maire Soxna Diop bëgg fàllu ana lan nga xam ci bis bi nga ñëwoon ci bis bi Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamatoul yow nga yàgg koo safoo di ko bëggee ñoo ngi lay déglu. bi day neex rek yàlla na ko tàmm bismillaahi rahmaani rahiim yéegal ko tàmm bismillaahi rahmaani rahiim ndax Mame Thiat ba ñu ñaan ci yàlla yàlla na ko teeruwaat ndax am na jàmm am na salaam te lim nekk ñu man maay nangam def da ko def ñu ko yàlla na yàq tamit yàlla na fi yàq ndax Thiat dañoo bokk ndey ndax Mor Diarra Lo ak Ndiogu Diop ñoo bokk Ndiogu ñu sa Ndiogu Mor Diarra su ma ko basaan yaay dañ wax war a gu ndaw nga ko wax yaay ma leen naa ko wax yaay ndax moo xam ne bokk baay loolu ma bàyyi fii day ma yaay ndey loo xam ne ko Thiat yow mi tam yàlla yàq yàlla ko toog lu bari jërëjëfati ba tey it si sunu tante moom it nee na ma waxaaleel ko kon baax na moom it dëgg la waaw mooy sab cër waaw dëgg la ay bàyyi la fi yar te mi ngi defal bàyyi dëgg la ko defoon yaram du dekk ci bàyyi dëgg la yàlla fanam gudd amin barke bi des ci amin sëñ Fallou yaa jërëjëfati tante moom nee na ma waxal ko kon bu ko defee moom it kenn ci un pilier mooy sëñ Baye Jabel un pilier la moom muy kenn ci ñun Baye Jabel mii nga xamante ne bii du ne gulet moom de su ko présenté fii ci keppaaru Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamatoul ndax da ci benn pilier boo xamante ne bii nii c'est le socle kon kooku mënee su ko présenté moom day lépp Serigne Baye Jabel Thioune booba tey nga ne ci bis bi ci préparation yi ci déroulement yi nga nekk ci sans lâche kon tey dañ lay dékk micro bi nga daal di wax ana lan nga xam tey ci bis bi waaye tamit naka la programme bi di tuddee ñu ngi lay déglu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi siyaare mboolem ñi seetaan site bi yëpp di nuyu ñëpp waaw di wax ni programme bi comme ni ñu ko gisee rek waaw muy bis boo xam ne Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamatoul moo koy taxawal di bis bu am solo ci nun ndax nun lu nu man ci xasida Sëñ Tuubaa yi lu nu am ci xasida Sëñ Tuubaa yi ngir yàlla ak jëmmam la ñu yàgg ànd ak moom nag bokk ci anciens yi nga xamante ne dañoo yàgg ànd ak moom waaw fu ne ñu mu duñu fa yóbbu ba yàlla dogal muy sant Sëñ Tuubaa jiital nu ci lépp bàyyee noog lépp itam comme ni nga ko waxee jërul ñu di ci guddal bu ñu gis rek dana xam point bu ñu féete ci bis bi dana xam point bu ñu féete ci Serigne Mame Thiat Thioune kon loolu du jar ñu di ko nettali kon dañuy gaawal ndax bañ a xatal waxtu yi mooy programme bi comme ni ñu ko gisee jàng nañ alxuraan nekk ci wàccaay bi muy di defar bernde yi comme noonu ngeen ko gisee léegi rek soxna yi ñu ngi ci liggéey bi mu ànd ak toog nag daayira boo xamante ne daayira soppe Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamatoul la waaw daayira bi it ñoom it def ci seen loxo bu baax a baax waaye comme noonu ñu ko gisee kilifa yi ñëw nañ
fu ne nit di fa jóge loola danañ ci ñëw ci kanam waaye ñu wax leen li programme bi mooy bu ñu defee bernde yi 2 heures bu neexee yàlla fas nañu yéene amal cérémonie officielle tàmbali ko 5 heures incha allah buñ ko defee cérémonie bi ba pare fas nañu yéene ànd ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy soppe yi ak xarit yi ak jegeñaale yi ak mboolem ëhlu jàngkati xasida yi yëpp ñi danañ fi teew ñu fas yéene dundal guddi gi ci xasida ndax lii lépp xasida ko waral kon guddi gi lépp xasida lay doon incha allahu rabbi kon loolu mooy li nga xamante ne mooy programme bi xasida yi nag saa su cérémonie bi jeexee rek dañ ciy sof xasida yi sëñ Xaadim Kebe ñoom ak sëñ Xaadim Gueye sëñ Cheikhouna Mbaj sëñ Ousmane Diouf ñoom ñëpp danañ fi teew ngir jëmmi sëriñ Mame Thiat Thioune Moukhaddamatoul ànd koog mboolem jàngkati xasida yi Njaañ yëpp ku ci mel ne sëriñ Jili Jaañ ku ci mel ne sëñ Baye Modou Xelkom sëñ Xaadim Thioune ñoom kuréel yi ñëpp danañ ci barkeelu sëriñ Omar Thioune bi nga xam ne mooy suñu wayjur ci xasida yi kon noonu la mbir mi tëdde ñoo ngi koy sant nag bu baax a baax suñu sëriñ yu baax yi ku ci mel ne Serigne Amar Diagne ku ci mel ne Serigne Ndiaga Diagne ak mboolem ahlu Njaañeen gépp waaw di siyaare suñu soppe suñu xarit Serigne Mor Diagne xaadimu asnal xaddim di ko ñaanal yàlla suñu borom mu gudd fan lool te wér ba li mu yéene liggéeyal maamam mu def ko ndax lii li ci ëpp doole mën na ma ne moom loxoom dugg na ci ndax fu ne jaar na fa ak sëñ Thiat mën na def na ko sëñ Thiat loolu am na lu ñu ci xam waaye comme yëf yi dafa xaw a gudd ñu yemale ko foofu rek ba ci kanam incha allahu rabbi kon noonu siyaare ñëpp di jégalu bu baax a baax. jërëjëf sëñ Jabel macha allah ci kaddu yi am na solo moom it day jàmbaar ci liggéeyu Serigne Mame Thiat Thioune bi moom it dañ koy ñaanal ndax dafa am ak ay kaddu yoo xam ne day jóge ci ñun dem ci moom ndax da di jàmbaar ñun ñi nga xamante ne bii c'est très rare dañuy nekk Njaañ waaye moom moo féete Njaañ di ànd ak Serigne Mame Thiat Thioune boole ko liggéeyam mais liggéeyam li muy bari empêché wu ko pour mu topp ci ginnaaw Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamatoul Serigne Mame Thiat bu ko yeewoon ba guddi sax moom day dagg ay nelawam topp ko waaye yemul ci loolu moom da koy conseiller yemul ci loolu da koy digal di ko tere waaye tamit topp ko rek dar ko kon Serigne Jabel Thioune mention spéciale ba tey ñenn ci ñi nga xamante ne bii tamit ñooy ànd ak Serigne Mame Thiat Thioune di ko dar yàgg koo ànde di ay anciens ñoo xamante ne bii ñun ñoo leen traité ci liggéey bi waaye tamit di ay jàmbaar Serigne Abdou Maguette moom it di suñu grand moom it di kenn ci ñi nga xamante ne bii nii ay avocat lañ ci Serigne Mame Thiat Thioune man loolu la ñuy def boole koog seen liggéey sans répit kon Serigne Abdou Maguette dañ lay déglu nga daal di indi sa cadre contribution ci Serigne Mame Thiat Thioune bisam bii nga xamante ne moom la woote tey. waaw auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina mawlana muhammadin amin ak si Ahmad Bamba xanaa bàyyi daam di kontaan ci bis bi lool ndax wax dëgg yàlla suñu Mame Thiat moom mooy suñu lépp daal mooy suñu lépp ndax yàlla dogal na ne moom ñun day xàmmee ba léegi xasida yi moom mooñ ci nàmpatal moom dugal ñu ci toqatal ñu ci bari yàlla dogal ñu nekk ci ba di sant suñ Tuubaa fu ñu toll kon daal alhamdulilah macha allah bis bi nag moom suñu bis la moom waaw di ñaan ci yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa rek ñu def ko ay déwén yu bare bari te yàgg koo fekk ñun ñëpp di suñu Mame Thiat yàlla yàggal ko fi loolu guddal aw fan wér day cëram ba li nga xam ne si ne moom la yéene ci xasida yi mu defe ko nu mu ko soobee di ziara bu baax nag suñ Jabel sama jëwriñ moom it ndax wax dëgg yàlla sëñ jibi ñoom ñëpp maa ngi leen di ziara te bis bi wax dëgg yàlla ñooñu naan daal yàlla defal ñu dem ak tawfeex daal te fekk ay déwén yu bare bari bak Seexul Xadiim mu mel ne sëñ Abdou mi dafa baax rek waaye nun dañoo ñëw fekk ko ci sëñ Thiat maanaam mboolem ku ne ci kuréelu sëñ Thiat rek kii mooy sa jëwriñ dëgg la c'est vrai moom mooy ki nga xamante ne moo ñu ci jiitu ànd koog moom ba ñu ñëw fekk ko ci waaye dafa baax woyof bàyyi lépp defe ne ñun la te fekk ñun duñu ci dara moom mooy dëgg la wax dëgg yàlla ba mu dalee ànd ak moom di dem Njaayeen ci kër Serigne Mor Diagne comme ni ma ko waxee léegi di fa répété yàgg na ba yàgg man mii ci laa dikke fekk ko ci mu ànd ceeb jëwriñ nañ bu ñuy wax Serigne Cheikh Sarr moom mi nga xamante ne daana nekkoon ci daara ndax kuréel bi dafa yaatu woon waaw loolu it moo tax mu bëgg koo leeral mais mii mooy jëwriñ bi nga xam ne moo nekkoon ci waaw dëgg la Jabel li mu wax dëgg la ñuy ziar bu baax Serigne Cheikh Sarr moom it yàlla daa dogal mu nekk côté Kédougou waaye wax dëgg yàlla moom it ku jàmbaare ci liggéey bi la dëgg la suñu lépp moom it wax dëgg yàlla di lépp Thiat moom it ñu ko ziar bu baax a baax comme ni ko Jabel waxee yow yéenay jëwriñ ci waaye maanaam étiquette jëwriñ bi da ngeen koo sol da ngeen maanaam dañ leen cee natt ngeen yem ci mu jot leen sëkk
étiquette jëwriñ bi da ngeen koo doxee muy ci temps bi mooy ci topp Serigne Mame Thiat Thioune bi waaye tamit bi ngeen nekkee fii nga xamante ne bii ci dëkk bi moom abnégation bi ni ngeen ciy doxee waaye tamit ni ngeen toppee Serigne Mame Thiat Thioune damaa jëlee loolu waaye bi ngeen génnee seen téléphone yi du ko walle woote bi ngeen di woo Serigne Mame Thiat Thioune ba barki démb moo ci mujj bi ñu ko invité quartier général yéen ngeen xamante ne bii nii da ngeen a woote boole koog di ko jox seen alal waaye tamit boole koog conseil yi loolu ana lan la leen def ci Serigne Mame Thiat Thioune loolu nga xamante ne bii invité woon nañ ko barki waaw loolu mooy li ma la wax si Mame Thiat rek mooy Mame Thiat mooy baax bi woyof ndax moo ñu mag fuuf ñun ñëpp te yàlla dogal bu ñu nekkee ñu ne moom day mel ne ay morom nag te lépp ak woyofam moo ko waral ñu nekk di tooñante xal li xam nga rek ab jàngkat ak ay awkat daanaka war a waaja ay ñooy ànd waaye nag lépp ci biir kuréel gi boo xoolee ci biir kuréel boo ñu gisee sax da ngay jaakaar ne ñun ñi nga man kat ay morom nag fekk ne moo ñu mag fuuf nag wax dëgg yàlla moom it ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci loolu ndax wax dëgg yàlla ku ak woyofam rek moo ko waral muy ànd boo xam ne ak taalibe moo ko lal te yéen nii ngeen ko defee nii xam naa ne yóbbaale ngeen boole seen kuy awkat tey topp ci ginnaawu Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamane ñoo ne di ay jàmbaar wallaay te fere ci biir dëkk bi xam naa ne ana yan kàddu ngeen di tëjee pour ñooñu nga xamante ne bii nii yéen a leen yóbbaale awkat yi nga xam ne ñoom ñoo des ci ginnaaw te ngeen yor seen kàddu yéen muy jëwriñ ji ak Serigne Baye Jabel nii waaw loolu dañu ci ñëw ndax li sëñ Abdou wax léegi Serigne Mame Thiat Thioune maanaam am na dafa nekk koo xamante ne même ñun fu ñu mënti dem ci réew mi sëñ Abdou mi xam na li may wax maanaam buñ ko jëloon ne ko tey dañoo bëgg teg la ca néeg bee teg danaan déedéet man ak samay gaay yi ñun ne bokk nekk fu ñuy nekk li mu wax nii loolu lu wér la fu ñu mënti nekk ñoo koy bokk lu ñu mën a ñëw xéewal gu mu mën a doon danaan nanu ko bokkandoo toogandoo di ko defandoo kon loolu lu am solo la kuréel gi it yaatu na lool waaw Serigne Malick Thioune sëñ Bada Diop sëñ Khadim Thioune Serigne Mor Thioune sëñ Ahma sëñ Malick sëñ Baye Mbaye sëñ Khadim Diop sëñ Dame Diop kuréel bi Serigne Thiat Thioune maanaam kuréel dafay kuréel bu yaatu boo xamante ne nii sëñ Baara Gueye ñoom ñëpp rek sëñ Baara maanaam daal kuréel bi daal wax dëgg yàlla macha allah ñu Khadim Thioune si turu laa tamit moom ñëpp ñu déwrin la ba ci sëñ Ibrahima ñi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi ñëpp dañ cee nekkoon kon loolu dafa am solo lool ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm ñoom ñëpp a ngi fi nag waaye dañ noo bàyyi nañu yéene jëwri ni def leen loolu nga xamante ne moom lañ ci war a def kon noonu jégalu bu baax nag waaye balaa boobu ndax sànq dañ la dégg sànq daa am loo xam ne daa ma ta jàllale au niveau de l'internet ndax sànq bi nga limee c'est en miniature mooy ñooñu nga lim ñoonu sëñ Thiat Thioune am na fu mu leen fekkoon c'est-à-dire amoon na fu mu leen fekkoon foo xamante ne bii nii ci weneen wàll bu bokkut ak liggéeyu Serigne Touba bi waaye mu xëcc leen nargal leen ci liggéeyu Serigne Touba bi ana loolu lan la leen def sëñ Thiat fan la leen fekkoon waaw loolu moom mën nañoo bañ a guddal gàttal ko xam nga lu ñuy wax ginnaaw yàlla bu ñu dañee ci ak réer ci wàllu yi nga xamante ne ci la nekk sëñ Thiat moo ñu wëlbati ginnaaw bi ñu suñu wayjur yaree teg ñu ci yoon wala ñu teg jàngal ñu alxuraan ba noppi Serigne Mame Thiat Thioune moo ñu wëlbati ndax ñun ñëpp kenn ku ci nekk ku ne xamoon na kan mooy Jabel moo xam loolu jërul jàll ku ne xamoon na kan mooy Bada wala kan mooy sëñ Abdou wala kan mooy keneen ak keneen ñi ci nekk ñëpp lan nekkoon xam nañ ko bu ñu wëlbatikoo nag topp ci xasida yi ginnaaw yàlla ak yonente bi ak yar bi ñu suñuy wayjur yar grâce à Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamane kon ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ba li ñu ci xasida yi yëpp mu am ko ni mu ko bëgg ci barke ci awtal ñoo ngi jégalu yëpp ku mel ne sëñ Mame Bara mi itam dafa bokk ci kuréel bi comme noonu moom it da ci jëwriñ sax la may wax ndax moom it ku baax la ci te ku ci jàppale itam kuréel gi daal dafa yaatu mënuñoo lim ñi ci nekk bëri na kon loolu moom dañuy jégalu rek maanaam buñ ci limee dañuy jóg ndax boo dee lim sax bu yàggee day am ñuy dikkaat ay njarke sëñ njarke ñu bàyyi bas maanaam daal kuréel bi daal dafa yaatu moo tax ba xëy na ñëpp duñ leen moo tuddee waaye kuñ tuddul na la wér ne yaa ngi ci biir xam ne daal lépp liggéey sëñ Tuubaa bi la rek moo ko waral di tam sëñ Mame Thiat di ko gërëm bu baax nag di ko ñaanal jàmm ak tawfeex ak jërëjëfati ñooñu ñooy ñaari jëwriñ yi nga xamante ne bii nii ñoom ñoo lañu baaxoo àndal liggéey bi merci beaucoup caméraman borom jinne yi xam naa ne yaa ngi may topp jërëjëfati ba tey ñoom it ci awkat yi sëñ Mame Bara ak Serigne Ndiaga sama frère ñoo ngi nii taxaw ñoom it dañ leen daal di déglu ñoom it seen i kàddu contribution ci bis bi sëñ Ndiaga dañuy commencé ci yow on vous écoute. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke Borom Tuubaa ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jaajëfalaat bu baax a baax di nuyu kilifa gi Serigne sunu baay bu tedd bi Serigne Baye Mbaye Diagne Thioune yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wéram waaw di nuyu tamit Serigne Mame Thiat Thioune ci bés bi tubaarkàlla ndax bés bi moom macha allah neex na lool
yàlla lañ bëgg ñu yàgg koo def ay ati te ñëpp di fekk ko ñu di ko teewe tout le temps barke borom Touba di ñaanal nag sama maam Ndeye Lo ak ñoom Anta ak ñu waa kër gi ñëpp ak soppe ñëpp soppe Mame Thiat Thioune ñi ngi bëgg ñëpp di siyaare ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah moom damaa mënut a wax moo tax waaye kon mu gën faa dalaa daw sëñ Ndiaga di sama frère moom it macha allah di ko am respect moom it bokk ci kuréel bi waaye tamit nu daal di ñëw ci Serigne Mame Bara moom it bokk ci kuréel bi yàggaan ak Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamatoul Sëñ Mame Bara ñu ngi lay déglu. waaw jaajëf Serigne Baye Dame Thioune macha allah ñu ngi am mbégte bu baax ci question bi nga xam ne moom nga ñu laaj gannaaw loolu ñu ngi sant yàlla suñu borom bu baax a baax di jël si yonentam bu tëdd ba di sant bu baax suñu ñaari wayjur waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér tamit bu ngeen gisee li ngeen xam ne jàmbaar waaye ndaanaan waaye ku bëgg Serigne Touba waaye ku bëgg xasida yi waaye ku doyloo ay ñaari wayjuram moom moo woote ñu gën koo xam ci Serigne Mame Thiat Thioune waaye ñu teg ci Moukhaddamatoul Amda loolu ku mu doy dara dootu la doy mu mel ne ni ko gars yi waxee léegi Mame Thiat dafa njaboote ñëpp Mame Thiat am na ñëpp kon sëñ Thiat daa am ñëpp waaw loolu li ko waral mooy ak yaatoom ak uf ñëpp waaw Mame Thiat yóbbu na ma fu ne man sama jëm bopp ji yóbbu na ma Caajaay yóbbu na ma Kaolack yóbbu na ma fu ne rek ba ma limee damay jum fu ne ànd naa fa ak Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamatoul Amda nekk si ginnaawam tey nag dafa dem ba nga xamante ne ñaan gun gi ma daan ñaan ci ginnaaw Serigne Mame Thiat Thioune moo nangu moo tax amatuma jot di ànd ak moom muy dama daan ñaan naan yàlla naa dem ba am sama yëfi bopp yàlla naa dem ba am sama liggéeyal bopp ba xam ne dootuma ànd ak keneen loolu moo nangu ci barkeem ba xam ne mënutuma yóbbu fenn waaw waaye loolu dañ koy sante bu baax a baax sëñ Mame Thiat Thioune ndax am na lu mu def ci suñu bopp yi am na lu ñu dugal suñu xel yi waaw sëñ Mame Thiat Thioune daal liñ koy wax mooy yàlla na ko suñu borom kattanal yàlla na suñu borom guddal aw fanam wéral ay cëram barkeb Serigne Touba macha allah cey le caméraman ba tey ñu jàkkaarloog suñu mag di suñu taaw tanta di sunu yaay Anta Ndiaye Diouf muy Ndeye Lo ñu tuddee ko yaayu borom bis bi Ndeye Fall Lo soxna Ndeye Lo di sunu mag di sunu xarit moom it dañ lay daal di déglu rek nga daal di indi sa contribution ci li nga xamante ne bii moom la Serigne Mame Thiat Thioune woote. waaw bis bi de li ma ciy wax mooy damay ñaanal sëñ Thiat rek barke sëñ Fallou Mbacke dama koy ñaanal fu mu bëgg a egg mu egg fa ndax sëñ Thiat baax na am na taalibe mag yoo xam ne leen ñeewuñu benn mag ñun de am na nijaay de waaye xamuñu nijaay xamuñu mag xamuñu kenn sëñ Thiat rek lañ xam sëñ Thiat sama rakk yi ma am ñi ma bokkal baay ak ñi ma bokkal ween ñëpp génne na leen ca la nu nekkoon dugal leen ci lislaam ak taalibe ak alxuraan ba tax na léegi gone yi xamuñu lu dul alxuraan sëñ Thiat jugal ñu jóg topp ci ginnaawam nekk ci lislaam ak li neex yàlla rek ci la nekk te lépp sëñ Thiat sama mag jee moo ko waral may ñaan fu mu bëgg a egg yàlla na fa egg loolu laay ñaan fu mu bëgg a egg rek yàlla na fa egg ndax ñun ñëwuñu benn mag bis bii ñoo ngi koy ñaan balaa déwénaati jéeg mu yóbbu ko sunu maire yi ci kër gi Màkka loolu rek laay ñaan barke sëñ Fallou Mbacke am na dina ndax xol bu sedd kontaan te laa ci am xol bu sedd di la ñaanal yow mi Mame Dame di suñu rakk di suñu lépp bëgg lu baax bëgg mbokk kenn du tudd sa rakk sa mag kenn du tudd sa rakk fenn maa ngi ñaan foo bëgg a egg yàlla nga fa egg loo yóotu yàlla nga si jot barke sëñ Fall ak ay ci loolu rek laa ci doon lu lay ñaan sama xol sedd na guy jërëjëfati moom it soxna Ndeye Lo dégg nga sànq mu ne sëñ Thiat Thioune moom day éduquer comme ni ma ko waxee sànq moom c'est un éducateur Serigne Thiat Thioune c'est un dresseur Serigne Thiat Thioune moom xam naa ne société waaye tamit une communauté moom moo gàddu ci ndoddam maa ngi koy wax sànq ci samay début ndax boole seen ki nga fi ñi nga fi gis am na ci weneen wàll wu nekkoon waaye tamit ñi nga xamante ne bii nii ñoom ngay xool am na ci weneen wàll wu nekkoon moom mu ibbi seen dënn def ci ñoom xasaayit Serigne Touba yi waaye def ci ñoom alxuraan loolu nag soo ko déggee mooy kéwal du tab doom jëbët sëñ Thiat noonu lay mën a mel ay maamam ñoo nga njare
comme ni ma ko waxee sànq ay maamam ñoo nga Kër Amadou Yàlla maamam yi ci njare boo déggee turu loo moom xam naa ne loo mooy alwa max foofu la sant jugee ci wàllu ndeyam mooy loo mooy la connaissance divine xam-xam kon kooku bu jëlee ay doomu aadama waaye tamit bu jëlee une communauté di def ci ñoom xasaay Serigne Touba yi loolu c'est normal maamam ca njare da daan noddu daan wattu alxuraan daan ko jàngale foofu noonu ca njare Serigne Thiat Thioune beneen bi mooy sant wi boo ko déggee mooy Thioune Demba mooy ay baayam ay tafsir lanu ay maamam ay seex lanu kon loolu soo ko déggee mooy Serigne Thiat Thioune l'étiquette bi nga xamante ne bii porté na ko muy flambeau bi nga xamante ne bii ni yor na ko un flambeau ci liggéeyu Serigne Touba bi da koo jiite. askanu loo yéen boo ko déggee jigéen ña dañuy mokkal alxuraan waaye tamit góor ña dañuy wattu alxuraan ay aalim lañu soo déggee aalim mooy ku mokkal alxuraan wattu ko di ko wattale foofa ca njëre kon sëñ Mame Thiat Thioune c'est une société moom it abnégation la boo xamante ne bii nii yor na ko yor flambeau bi devant la scène te boo déggee loolu mooy Serigne Touba mi nga xamante ne bii nii moo ngi koy liggéeyal di bay waaram ci tool bi Serigne Thiat Thioune ca kanam léegi la jëm avancement ndax sëñ Touba xasidaam yi da ne kiraamati xëttu yet yi mais miracle ce sont mes écrits sama mbindum loxo mi mooy sama kiraama loolu la Serigne Touba wax kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm di am mbégte tamit ak contentement ci nii nga xamante ne bii nii yow introsé nga ko mooy man mii di Baye Dame Thioune kii di wax sama mag la ki féete woon ci kaddu yi Baye Dame Thioune la communicateur traditionnel et moderne beneen bi tamit soo déggee wàllu communicateur maa ngi ko jëlee ci Baye Mbaye Diagne Thioune l'historien un grand communicateur traditionnel waaye tamit muy jàmbaar kooku moom buñ koy méngale keneen doomam la ñuy woo moo tax kooku ëpp na di méngale keneen kooku dañ koy teg ni la daal di indi doomam ku ñu koy méngaleen rek doomam la ñuy woo kon sunu baay boobu nga xamante ne bii mooy Baye Mbaye Diagne Thioune investir su ñun connaissance waaye tamit investir su ñun xam-xam def ci ñun ak taalube jur nu fam nu war a juree patalu nu laggalu nu di jàmbaar di benn doom waaye tamit mu couvrir nu yor flambeau bi nekk ci kanam musul daanu kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm waaye tamit ñoo ngi ñaanal Serigne Mame Thiat Thioune mu xaddimaat mooy mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal suñu mag ji nga xamante ne bii nii moo doon wax léegi ñun xàmmeewuñu ñi nga bokkal ndey baay ñi nga bokkal baay lépp benn la kon ñoo ngi ñaan suñu borom gën ñu teel ànd bi merci beaucoup yow mii ci caméra bi on vous donne rendez-vous ci kanam cérémonie bi 15h ñu daal di dajeeg foofu noonu les autorités kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñi nga xamante ne bii nii ñooñu lañu baaxoo àndal liggéey bi ñun ci invité waaye tamit bala ñoo sori dañuy daal di dem fële ci biir gis nañ fa invité yi ñoom it ñëw nañ ñu daal di leen dékk suñu micro interroger leen laaj leen lan la ñu xam ci bis bi je vous remercie infiniment jërëjëf Serigne Béthio merci beaucoup. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi comme neen ko waxee woon sànq ci samay début ñoo ngi fii tey ci bisu Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamatoul une édition boo xamante ne bii nii c'est accaparé par tout un chacun moo xam mboole seen jàngkat yi moo xam mboole seen soppe yi waaye mboole seen ñi nga xamante ne bii nii sëñ Mame Thiat Thioune daana sol dàllam daal di leen wuy si daal leen dem di leen wuy si tey nag ñoom ñoo fas yéenee ñëw fii nii tey di ko wuy si mu ànd ceeg mbokki boppam yi ànd ceeg ñi nga xamante ne bii nii ñooñu la baaxoo àndal liggéey bi tey ñu daal di janoog le président du daïra commission Fadaïl Serigne Modou Thioune di ko matee en étiquette un responsable waaye tamit en référence di koo xamante ne bii nii daa jël liggéey bi yóbbu ko foo xamante ne bii nii bët musu koo séentu waaye tamit nopp musu koo dégg di jàmbaar ci liggéey bi Serigne Modou Thioune di mag ci Serigne Mame Thiat Thioune en président ñoo ngi laa di déglu daal di lay dégg suñu micro di la laaj lan nga xam tey ci bis bi nga xamante ne bii nii Serigne Mame Thiat Thioune moom la wootee. auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa maanaam li nga wax rafet la ñuy wax ci turu daayira Fadaïl Touba Njaañ ñun bis bi suñu bis la ñun ñëpp rek Mame Thiat suñu rek la suñu lépp la kon ba amee bis daal teew ci bisi jaamur ñëpp ko war a teewal ñu ñaan daal lépp luñ ci def ñu daje te tawfeex sëriñ bi te ñëpp jàpp ci rek ñu ñëpp ñëw rek wuy si ko comme ni ñu daan wuy see tam yàgg koo def te yàgg ñu fay fekk te luñ ci def rek sëriñ Touba daje te ngir moom barke Xaadimu Rasuul barke Mame Thiat jërë ngeen jëf Thioune jërëjëf. waaw jërëjëfati le président kaddu yi macha allah am na solo ci ni nga ko waxee kon bu ko defee rek dañuy daal di déglu kenn ci sunu baay Baye Thioune moom it ñëwoon ci bis bi nar koo ànd ak Serigne Mame Thiat Thioune Moukhaddamatoul sëñ Baye Thioune papa ñu ngi lay déglu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di leen balaax di leen ko baal di ñaan suñu borom moo war a dimbali waaw maanaam bis bi de moom wax dëgg yàlla ku fi teew rek nit ñi fi teew ñëpp waroon fee teew ndaxte borom bis bi jar na ko kon ñuy ñaan rek yàlla li nga xam ne mooy borom ndimbal mu dimbali ñu ba mu àgg ci jàmm te luñ ci def rek suñu borom nangul na ko di jaay Seydou Diop barke borom daal waaw na jërëjëf ci ñun. jërëjëfati papa macha allah kàddu yi am na solo kàddu seede yi ñu gis magam di Serigne Saliou Guèye moom it di mag ju ko mate macha allah di jàmbaar ci néeg bi waaye tamit amuk taalube yàgg noo conseiller di nu digal tey mu fas yéene ànd ak Serigne Mame Thiat Thioune ci bis bi ñoo ngi lay déglu sunu grand la tey la nga xam ci bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziare bu baax di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér di jiital nuyoo bi ci kër gi di mbokk yi ak xarit yi Baye Mbaye Diagne mi nga xam ne ni mooy kilifa kër gi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér te di ko sant bu baax ndax gis nañ ñu taxawoo njaboot bi ak mbokk yi gis nañ ci dem lu doon ci mbokk bi kon nag sant nañ ko baax ñu koy yàgg ñaan mu yàgg suñu kanam loolu te wér Mame Thiat nag moom wax dëgg yàlla nit ñëpp la te yàlla dafa dogal képp ku xewle lu ci bari teewlu ci seen bis kon bu xewle ñun ñëpp war nañ ko wuy si ñu ngi sant baax nag gis na ne nag nit ñëpp lu ci bari wuy si nañ ko kon nag sant nañ baax gërëm nañ ñu ngi ñaanal bu baax nag ñi xam ne ñoo ko daal di ànd ak moom di ko aw fu mu nekk te bu ñu leen jóg leen bu jóg ñoon ci ñu ngi leen di sant bu baax a baax gërëm nañ ñëpp daal yal nañu àggale ak jàmm ak salaam barke jërëjëfati muy kenn ci sunu grand moom it Serigne Saliou Guèye sans plus tarder dañuy dékk sunu micro monsieur Adignan moom it on autorisé vraiment di jàmbaar ci yoon bi moom it ñëwoon tey jii ci bis bi nar a ànd ak Serigne Mame Thiat Thioune bis bi ñëw safoo ko faale ko waaye tamit ñëwaale comme bu ko defee monsieur Adignan je suis ravi un immense plaisir ñu dékk la sunu micro laaj la ana yan contribution ngay am ci bis bi. waaleykum salaam wa rahmatulah Serigne Dame Thioune le plaisir est partagé vraiment waaw ñëw ci ñi ngi nuyu ñëpp d'abord di nuyu Mame Thiat di ko jaarale tamit di nuyu xalifa général des Mourides ko ñaanal yàgg wér di ko nuyul ahlu Njaañeen yëpp waaye di ko nuyul suñu nijaay Mbaye Diagne Thioune Dame da nga ma dégg foofu nijaay Mbaye Diagne Thioune laa wax nag waaw bu nii ma sol Mame Thiat ma ko jox ñëpp dégg xam nga kon bëgg naa ñëpp gis ñëpp yëpp kër la ndax da ko yëkkati ci mu teraanga mu jox ma ko Mame Thiat kon man bisam war naa ci ñëw bu dul woon loolu itam Mame Thiat ñëpp ko wuy si daa wuy ji na ñëpp may na ñëpp jër am na yar am na discipline su ko neexoon ne siiw na doxee neneen waxee neneen mais itam lépp lu muy def ànd na ci ak ay mbokki boppam mais ànd na ci ay mbokki dëkkandoom ànd na ci ay couleuram ñun waa Ndiangène nag kenn waruñu cee jiitu waaw ndax ñun am nañ cër ci moom mu am cër si ñun boo xam ne si ilaa yëm dootul dañ ndax Mame Thiat nga marché mëgey ña nga ngi cuuneen loolu rek doy na ñun man sama cër bopp laa dox ndax Baye Mbaye Diagne Thioune man ma yow maay sa nijaay li mu seq sama nijaay Elimane Fall ci Touré Fall moo xam ko ak li mu seq Mame Mor Dia Fall sama maam kon man bis bi moo si ñëwul rek war nañ maa teg ay daan kon nag bis bi yàlla na ko Mame Thiat yàgg taxawee yéen itam ni ngeen koy defal da yaay rakam su ngeen si jàpp loolu ak waa kër gi jàpp si jigéen ñi waa koñ bi jàpp si li ngeen ci bëgg du ngeen ko ci am kon rafet na yàlla na ko yàlla saxal yàlla na ko ci yàlla gunge fi mu bëgg na ma jëm ci xasida yi moo ko xam muy Mame Thiat mu xadd ma doon am daa fi mu bëgg a jëm ci xasida yi moo xam yàlla na ko ci yàlla kattanal may ko mu wér mu tam yàgg fi ba mu àggale fi mu bëgg jërë ngeen jëf daam mais am nañu mbégte lool ci teew si daal jërë ngeen jëf jërëjëfati monsieur Adignan ci contribution yi ci kàddu seede yi yow fii da nga fee dëkk ndax bu ñu waxee sëñ Mame Thiat Thioune na Ndiangène loolu mooy ku wal mburu tudd dëkk waaye tamit boo sànnee xandeer ci dëkk moom dellu fa dafa dëkk sëñ Mame Thiat Thioune bu invité kenn suñu ci waa Ndiangène ñi nga ko waa Ndiangène gis nañ ni ñuy safoo ak ni ñuy bëggee Serigne Mame Thiat Thioune loolu nag du tey démb la ce sont les arriérés ñoo waral loolu kon bu ñu waxee Ndiangène ne sëñ Mame Thiat Thioune loolu c'est très normal di contribution bi nga xamante ne bii nii ak déplacement bi def nga ko ñëw fii ci ñun merci beaucoup dañ lay daal tapis rouge di la wax soyez les bienvenus merci beaucoup ci kàddu yi jërëjëfati waaw ba tey ci kàddu yi ñoo ngi janook suñu Baye Thioune moom it suñu nijaay di nijaay ci Mame Thiat Thioune Muxaddimaat ñëw ci bis bi ànd koog Serigne Mame Thiat Thioune suñu tonton ana lan nga xam tey ci bis bi ñoo ngi lay dégg
asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. maa ngi leen di nuyu di leen sant ñu yóbbu nañ ko commencé Cheikh Mourtada Mbacké di ñaan yàgg ci wér Cheikh Mourtada yàlla na fi yàgg ci wér bis bi kontaan nañ ko trop bis bi suñu bis ndax maam Thiat suñu jarbaat di doom lépp kon bis bu ñëwee ñu teew ci day rafet suñu xol seet nu jóguy yàlla na ko yàlla ak li jàmm ñu yàgg kaa dem ñu yàgg kaa fekk ci barke borom Tuubaa jërëjëf merci. merci beaucoup ñu jàkkaarloo aussi tamit sunu baay moom it baay Gora Thioune moom it di baay ci sëñ Mame Thiat Thioune Muxaddimaat moom it ñëwoon tey ci bis bi ñu dégg ko suñu micro laaj ko papa ana lan tey nga xam ci bis bi. xanaa sant yàlla rek moom Mame Thiat moom li mu woote suñu wootoon ci leen te ñu wuy si surtout nag mu woote nag li jëm ci yàlla yéen toog sëñ Tuubaa ndax bàyyam lan magam lañ ni ma nekk bàyyam laa nekk magam te mag yi sax a jiitu ñoo bokk ndey ñëw nañ ànd ak suñu président ci mu nag waaye bu doon président bi ci mu ñu ñëw ndax fii moom dañ fay war a ñëw kon nag ñu ngi sant yàlla di ko ñaanal bis bu mu yàgg koo taxawuñu yàgg koo fekk si ndax bis la boo xam ne nii kat bis bu am solo la waaw kon nag yàlla na yàlla suñu toit doon di xéewal yi yéen it yàlla yàggal leen fi Mame Thiat yàgg leen a jiite ngeen yàgg nekk ci gannaawam ànd ak moom di liggéeyal Sëñ Tuubaa yàlla mën na ko yàlla def ñu ngi sant yàlla baax a baax nag bis bi mu wooyoo ci bis di bisu yàlla yóbbu ak Sëñ Tuubaa ñu ngi sant yàlla baax jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf moom it sunu baay di sunu mag comme ni mu ko waxee xam naa moom sunu frère bee taxaw xam naa maa xew xal moom waxaaleel na ko moom it di cousin Mame Thiat Thioune di doom bàjjanam waaye tamit di denc magam yor ko yorin wu rafet boobaa tey mu boole mbul ak làmbaay dara ñaawul moom Serigne Cheikh Thioune sunu grand bi waxaaleel na ko di ñaari maam yu toppante ñu bokk saa xewat Fatma soxna May Diop kon bu ko defee ak mbokk moo leen yëkkati waaye tamit mag moo leen yëkkati taalibe moo leen yëkkati safoo moo leen yëkkati kon kaddu yooyu nga xamante ne bii ni yëkkati ngeen ko waaye tamit jéego yi ngeen jug yëkkati ko pour bis bi yal na ko Serigne Touba ful sotti ko ci mboole seen jamono ji te ngeen ëpp la ci jërëjëfati papa kaddu yi rafet na merci beaucoup. ñu ngi ci déroulement programme bi ñu ngi ci enchaînement ci maanaam séddalem xéewal yi bernde yi ginnaaw bi ñu njàngum kaamil ba pare wàcce kaamil ñaan suñu borom way dawlu yi suñu borom yërëm leen ñoo accueillir nañ gan ñi dalal leen fan leen war a dalal waaye tamit accompagner leen ci ñi nga xamante ne bii nii moom mooy liggéey bi. beneen bi mooy ñoo ngi ci enchaînement xéwal yi ku wax cant nag wax ren di bernde lii mooy quintessence bi looloo waral xéwal yaa ngi nii mooy déroulement yi waa Njàndam TV ñoo ñu dëkk seen micro ak waa HK TV lépp ba tey ci wàllu cuisine bi mais tamit ci wàllu condiment yi. ñoo ngi leen di remercier en plus di leen gërëm ci seen abnégation ci seen taxawaay ci seen détermination ci bis bi soo xepp booba ni tey moom xam naa ne cuisine bi ñi nga xamante ne bi ay jaamam ñoo ko doon togg ak i soxnaam ay magam ay rakam ñoo ko doon togg kon duñu guddal dañuy daal di séddale daal di leen di bàyyi ak sëñ Baye Niang mi nga xamante ne bii nii moom kenn la ci sëñ Mame Thiat Thioune merci beaucoup mën ngeen a yëkkati jërëjëf mën ngeen a sans plus tarder ba tey ñoo ngi ci déroulement bis bi ndax bis bi ni ma la ko waxee sànq daa bëri ay commission daa bëri ay organisation ci biir loolu tey jii ñoo ngi fii tey di nangu ay teraanga kenn ci soxna Mame Thiat Thioune Muxaddimaat di Ndeye Fall Lo ñu duppe ko waajuram bi di soxna Ndeye Fall moom it mu def ay teraanga yoo xamante ne bii nii mu ngi ko jógee au niveau des kilomètres des kilomètres mu def ko waaye tamit yebal kii nga xamante ne bii nii moom moo nekk chérim di Mame Diarra yàgg ànd ak moom ànd bu rafet Mame Diarra Guèye yàgg koo taxawu yàgg koo conseiller waaye tamit yàgg jël alalam di def ci moom tey mu def déplacement ak dérangement ñëw fii nii tey ci diwaanu Njaañ pour indi ay teraangaam dañ lay daal di dégg suñu micro soxna Diarra Bousso nga daal di wane teraanga yi nga xamante ne bii nii moom la soxna Ndeye Fall di soxna si Mame Thiat Thioune di jàmbaar boroomuk taalube waaye tamit di boroomuk bëgg koo xamante ne bii nii sans défaut macha allah boo ko nee surtout ak taalube ngay séen ci moom waaye nag noonu la mën a mel ndax boo ne ko noo sant mu ne loo comme ni ma ko waxee sànq ci samay biir wax kon loo daa couvrir lépp ci mboole seen kon soxna Diarra Bousso ñoo ngi lay déglu teraanga yi nga xamante ne bii moo jógee ci soxna Ndeye Fall mu jaar teew l'intermédiaire wala jëm ci sax Serigne Mame Thiat Thioune Muxaddimaat ñoo ngi lay déglu. waaw salaamaaleykum.
Ndeye Fall moom ku mu yónni ngay bañ booba dangaa xamul barke Sëñ Tuubaa sama chéri bi nga xam ne dugg ci dara loo xamante ni ci lu ñàkk fayda la wala ay caaxaan bëgg nag sëñ Mame Thiat ba mu jeex soo gisee ma dérangé wu déplacé wu jógee Njaañ ba fii ak temps ni mu chéré moom moo ko jaral ak jëmm ji ndax moom tamit dafa neex a féete woo Mame Thiat bu ñëwee kër ga dañuy kaf di ree wàcce boppam ba sama doom bi gën a tuuti sax bu ko séenee day ree dañ lay ñaanal li nga bëgg sa bis bi yàlla nag na la ko yàlla defal ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi lépp loo ci yaakaar yàlla na suñu borom defal ñu ñëw nag ci teraanga Ndeye Fall macha allah teraanga yaa ngi noonu gis ngeen ko noonu grand boubou dafa xam li Sëñ Thiat bëgg waaw lépp ci bis bi billaay soxna ne ak kaala moom daal li sëñ Mame Thiat bëgg rek la xam sama jëmm ji teg na ma ci man waaw macha allah loolu force waaw day baax di seen bàyyi baax lii ab tàmbali la rek ab yan sax da ngay jiital téye waaye lii dañu tàmbali ak téye di ko ba nga yenu sax far te doo yenu lu mu doon da lay tiim waaye doo laal loo jëf ci way jur yi la waaye ndey moomu yàlla na ko yàlla lafal cat musul ko ci ndok xëy ko ci jaamu yàlla ak njaboot na koy jox jaamu ndax kii moom ku ko téye rek téye ab jàmbur téye bëgg suuf lay suñu Bamba yi te ak fu mu mën a doon na xasee suñu Bamba yi may ñaan rek yàlla ba ko ci dana baax de sama Ndeye Fall teraanga yu bari la macha allah kon mi ngi noonu dañuy daal di def clôture loolu ngeen gis mooy teraanga yi nga xamante ne bii jóge na ci soxnaam soosu tedd soosu noonu soxnaam si borom taalibe gi soxnaam si borom bëgg gi waaye tamit soxnaam si ki nga xamante ne bii nii cousine am la ci moom ki nga xamante ne bii daa jaay lépp luy soxna jënde ko ak taalibe ci digganteem kii nga xamante ne bii mooy sëriñam ñu di ko wax soxna Ndeye Fall yaa sey daal laa koy wax mu ñëw daal di ànd ak mboole seen koo xamante ne bii bokk na ko moom rek ànd bu rafet duñ ne ndong sax kon soxna Ndeye Fall dañ lay ñaan nga am sa cuuneenu bopp merci beaucoup gis nañ teraanga yi ñun ñi nga xamante ne bii ñooy rek Serigne Mame Thiat Thioune fare tey ci micro bi mais jombul pël merci beaucoup waaye nag nii nga mën a mel ndax saxabaane njóogu dem ba gañ ku ma xàcc Fall ma gàllaram sax ak jàmmi bu wóor alima ci Podor ci asin ku ma jóogu càmmiñal leel may sa kuleeg sagu jaaro borom Bakar Fall nii nga war a mel soxna Ndeye Fall merci beaucoup son rep yi bégg nañ ci lool ci teraanga yi jërëjëfati merci beaucoup ñu ngi lay gën a si